net bi li gën a fës ci xibaar yi dañu àdd rek wax ci naqar ak tiis bu daal di am rek foofu sa diwaanu Touba di gën ko àdduna kilifa gu mag gi di Serigne Cheikh Saliou Mbacké nekkoon rek doom ci Serigne Saliou Mbacké daal di génn àdduna niki tey rek ci aljuma ji yemoo rek 29 mai 2026 moom nag nekkoon kilifa gu mag a mag di jàngale nekkoon ku ràññeeku loolu ci yoon bi moom Serigne Cheikh Saliou Mbacké. waaye it nekkoon koo xamante ne ni doon rek di bay di dundee moom kilifa gu mag googu nag daal di génn àdduna niki tey rek ci aljuma ji waral nag jamono ji mbokku taalibe yëpp seen kalam mu ngi jàpp triste di fësal seen ab naqar ci génn àdduna kilifa gu mag googu di Serigne Cheikh Saliou Mbacké di borom xam-xam bu fees loolu. équipe bu net bi yëpp di jébal njaal communauté mouride bi yëpp waaye it ay famille mbokku internet fi leen yem ak yéen si bi lépp jotaayu xibaar di leen ñaan ngeen abonné te bës cloche de notification bi ngi ngeen mën a amaat yeneen i xibaar jaa ngeen jëf.